gis nga ni maa ngi ni. Man de yàlla dogal na ni tabaski moom souci bu ma ci amoon xar kese la te yàlla comme que dogal na ni am naa xar moom sant yàlla man daal xar kese moo nekkoon sama souci xar. vraiment yow ci yow ci xar ba par rapport ak man jigéen ñi ma xam par le période tabaski nga xamante ne ñu ngi ci taw ci cheveux yi fii di daw ci ay ongle yi di daw ci ay yeneen mais yow je vois que ni daal xar moom comme xam nga li may waxati li tax moom li moo gën a tax moo dugg ci yow tu es responsable ou pas li il faut être responsable daal. Xar kat moo ci ëpp solo. Comme que moo ci ëpp solo moom daanaka boo ko yoree sa gënaal lépp jeex na. Waaw kon sant yàlla rek. Sant yàlla. Li taxoon na ne gën ci yow. C'est à dire mooy l' autre fois bi ñu àndee bi ñu doon waxtaan. Waaw. Bon man mooy li ma la doon wax ay caaxaan taxuma woon jot dama bëgg bu tabaski bi jàllee incha allah ma yónnee fi ñu def faraka quoi mu fait d' abord. Waaw loolu surtout loolu loolu dina ma neex nag. Waaw ndax ànd moom bëgg ci si gën loo gis daal. Bu tegoo ci yoon rek day neex loolu moom dina doon lu may neex. voilà na doon lu may neex moom xaaruma woon beneen réponse yow bu dul bii quoi mais su jàllee. am na beneen affaire aussi bu ma xaw dérangé tout ci kër gi nit moom booy dugg ci kër dafa am loo xam ne da nga koy réglé benn yoon. dégg la sa ñaari booy nekk ci place bi. koy dégg la ci. non indiscipline bi nekk ñoom. faut de sax je peux comprendre parce que c' est comme suisse quoi après loolu dinañ ko gérer ak moom bu ñu yegsee ci kër gi. dinañ ko dinañ nekk papa mën ko yar mu teguwul ci yoon mu dugal ko ci yoon duma ko mu nekk rek. mais l' autre nga xamante ne simple employé la di dugg sa vie di dugg sa vie privée ma fi ñëw yenn saa yi ñuy wax di n' importe quoi fii la toog keroog du ma wax quoi mais lu ne wax nañ la ko lu ne wax nañ la ko xam nga mais yow yaa tax du ma réagir quoi sax xañuma ci ñoom. non comme ni nga ko waxee rek si nga fóode sama doom la fóode xamul dara. paa làcc dafa gën a yàq. da kaa yàq yàq day roy ci moom ci léppam la jël. mais nag xale boo ko xoolee comme doom ji nga jur rek. di nga ko mën a téye. ni ngay yaree fóode. nga yaree ko ndax tey yàlla def na ni bokk na ci man bokk na ci sama njaboot. boo xamulee sax da ngay yaakaar ni maa ko jur. non daan ko réglé daan ko réglé. daan ko réglé. quand je serai ici incha allah moom danaa fekk affaire yi ci ordre. moom lépp. bu su nekk dinaa la teg ci ordre te dinaa leen téye ni ma leen war a téye. ah loolu yoon téye la yow ni ma la war a téye. loolu mooy yoon loolu mooy yoon. léegi nag su ma jógee xam naa dinaa dem. waxtaan ak waa kër ga. merci trop mettre leen au courant. ok def préparation yi ñëw seet si nag. seet si parents yi waxtaan ak ñoom. ñu jàpp bés ñu def ko bés bu rafet. waaw waaw loolu moom day neex moom loolu moom day neex. laaju laaju daal di wóor yow rek newoo fi. fóode fóode jëlee sa bor rek. foofu la nga jàpp da ngay da ngay ñëwaat nii ba. boobu boobu li ma li ma ko yàgg a yàq. yàgg nga ko yàq. moo taxit jàpp naa. da koy yu li ñu ñëwee mën nga di quoi. loolu laa wax defi neex yi. yow daa ma ni ay nga si ginnaar bi ni may dompatee nii. laaju gisoo gisoo. fuddee mais yow dong newoo fii. fii du place ba wala papa baay laaju laaju rek. mais yuuxi nag. mais alors bu ma jàppee fu ma war a jàpp dama yokku la ma war a yokku. voilà sa loxo bii sa loxo bii sa loxo. fuddee. booy ñëw fii fuddee may ma dimbali leen. ma ngi dee. fuddee ma gis. ma gis la non gisandoo maa ngi. ma kaay ma gis la. non gisandoo maa ngi. fuddee kaay. daa fu neex de. fuddee sa moom. di koko parfois ah yi yi yoo wee fuddi di day day la. lootu woon ni. dégg nga déodorant la.
Jajali jaa lo xam jaajali jaa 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 jaaj
nga jël jël jaar li bi wa légui defal na defal na challenge bi challenge bi da amna fo xamné dañuy fay lamp wa légui dayna wuy len da na fon dal yow xolo sa kanam xolo sa bok yangis wa dindi dindi dem ma don man xama la li ya fatu xar bu mo don dik wa dama ci jot wala ma tass video fa jabar jot sama xar wala video pa ban xar ban xar xalat amul xar bi wala video xar yow ki deugone wax muy yaaka di xat ban xar yow di wodi ha de yow ban xar nga diki da ha bi digi xar eh wala ni waxtan ngeen waxtan ci bi te ngeen so sen yere jeuf sa yere jeuf jël sa yéré nga sokk ta nga génn ni génn jël sa yéré jël sa yéré moy waxtaan nga waxtaan rek ci biti jël sa yéré eh dina jël ma yéré bu ma kay dina jël ma yéré mané nga sokk rek génn ma makiyass ba paré délé eh sama sa yéré génn ni fo la jugal génn kër gi yow jugal kuma bama xat bama xat bama xat bama xat bama xat nama kenn buma xat yam na buma xat nu yaay tan na nama kenn buma xat waxal genn len rek genn djuma ci bit ci bit yow mom imbécile ya pompa yow